ki nekk ci xadriya wala mu nekk tijaniya wala mu nekk ci muridiya wala chazaliya ñoom ñëpp ay frère lañ ci weer alors que boo dee da nga tuddee fii confrérie confrérie rek dafay mel ni am na ligne de démarcation waaw parce que loolu tamit est-ce qu'on n'a pas regardé aussi faut faire parce que man dogguma la parce que moom colon bi ca groupe bu magam yey Mos Sangara sax groupe boobu confrérie la ko tuddee mu jàpp ni lu groupe fu groupe am rek war naa mën a doon confrérie. Est-ce qu'il y a eu ce travail de déconstruction du importance su question wu Pape Djibril bi maanaam li nga terme boobu moo baax nag il faut déconstruire sociologue yi il faut que ñu déconstruire bu baax tout à fait gis nga ci tarixa ci arab tarixa mooy yoon ci arab tubaab bi nag moo ñëw ni indi ne confrérie mais gis nga différence waaw mais tarixa moom mooy ab yoon boo xam ne ci ngay jaar yoonu sell bu jub boo ci jaaree yàlla def li yàlla bëgg bàyyi li yàlla te ñoo amoon un même but benn la waaw mooy nit ki defaru mais même but bi li koy signifie li koy leeral dëgg suñu sëñ Amat Saxir Lo ca Kokki dafa ju daan wax ne dafa laaj sëriñam sëñ Amat Saxir Mbay sëñ Amat Saxir Mbay mooy waajuru sëñ Sam Mbay sëñ Jili Mbay ñoom sëñ Abdou Salam mu ngi décédé en 1945 46 daf ko laaj benn bis ne ko waaw ndax li ñuy tuddee tarixa ñu maanaam murit tijaan xaadir laayeen mu ne ko ndax am na différence ndax am na mu ne sëñ Amat Saxir Mbay ree yëngal boobu ne ko déedéet amul différence bi mu ne ko kay dëggi murit mooy dëggi tijaan kay dëggi tijaan mooy dëggi xaadir kay dëggi xaadir mooy dëggi laayeen loolu la ko donc buñ la formé ci environnement bi yow du am problème kii lii la wala kii lii la wala kii lii la c'est-à-dire da ngay am tolérance da ngay accepter tout le monde parce que l'islam moo ñu sant loolu daara yi yëpp mission benn la jàngal la yar la tabax la moo xam murit moo xam tijaan moo xam xaadir moo xam laayeen mais Seydina Limaamu Laay lan la wax bi muy dénk ay disciple am daf leneen dégg naa ne yéen a ngi am ay jafe-jafe ak ay taalibe murit xanaa xamul leen ne yéen a bokk lépp yéen a bokk diine ji yéen a bokk lépp kon na ngeen fex àndandoo ci nekk benn ci jàmm ak salaam mu ne leen boo yoree sa kurus sax benn Samba Ndiaye ñëw dagg kurus gi sëgal nga for ndànk say perle bu la ne doo ko fi ramasser bàyyee ko lépp nga dem uti beneen kurus jàmm ne ñooy mais lii kay parce que li may wax boo demee ci tasgaratul bi nga xam ne suñu mbokk oustaz Jibril Daay Diop moom ma ko ci la ko jëlee texte baa nga fa nee na bu fekkee ne sa kurus dañ ko dagg sax pour tooñ la bàyyi ko fa sëgal jël bu ñu la teree nga dem uti beneen kurus borom jaamal bi mu créé jaamal en 1910 dafa wax taalibe yi ne leen dama bëgg nag lu métti bu ma fi dégg naan sama pël bi sama lii bu mu am benn problème seen diggante ak pël yi ndax ay éleveurs lañu ñuy dëkkoon à côté vous voyez ci lañ àndee donc di dund ci jàmm ak salaam donc vivre ensemble le vivre ensemble daara yi dañ ko yàgg incarné foo dem nag ñun bi ñu nekkoo ki par exemple gàmmu jotee murid dañuy woy sëñ bi day wax ne groupe bu nekk nañ woy ba seen xol sedd murid di woy tijaan yi xaadir laayeen yi voyez voilà l'esprit de vivre ensemble l'acceptation de l'autre mais loolu ci daara yi la fekk baax yooyu nag valeur yooyu nag ñu ngi koy commencé ñàkk te buñ fexee ba faagagal daara yi danañ ko ñàkk te buñ ko ñàkkee nag lan mooy ñëw l'intolérance mooy ñëw dootoo yaatu doo mën a dalal kenn li ñuy créer naan kii lii la kii murit kii tijaan kii xaadir yooyu ñu koy def dañu bëgg créer benn instabilité rek la peut-être xëy na dañ ci am seen maslaha seen intérêt waaye yaakaar naa ne ñoom ñi fi suñu sëriñ daara yi fi nekkoon ñoom ñëpp benn bi la mooy àndandoo julli woor nekk dimbalante surtout di dimbalante nag surtout di dimbalante génne asaka di dimbalante taxaw ñi nga tane di leen yërëm loolu lépp mooy li nga xam ne moom la daara ji yoroon kon effectivement
am na lenteur bu am diggante 11e ba 18e siècle waaye nag facteurs yi mooy c'était des facteurs bloquants mooy ceddo yi buy tontu sëñ soxna si mooy ceddo yi mooy colon yi mooy manque de moyens mooy aussi conditions yi à l'époque conditions yi métti la woon waaw amoon am téere boo jàngee àlluwa ji il faut nga dem daal di dem uti ay àlluwa defer donc mobilité bi c'était pas évident quoi métti woon na lool waaye nag volonté lañ amoon jërëjëf professeur gars yi intervenir man moom dama mel ni ku nekk amphi rek doon déglu pour sa bopp dafa